asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp rawatina waa Al Ihsan taxawu daara di leen wax ne jusu xat samia bi nga xamee ne ñu ngi ko doon bind te mbokki jullit yi ak donga daara yeeg sëriñ daara yàkkamti woon ko lool doon ñu ci soññ bu baax a baax yàlla def na noppi na gannaaw bañ ko bindee mbind mu mucc ayib mu leer naññi yàlla def na ñi ko waroon topp nañ ko topp ku wér a wér ki ko waroon a décoré na ko nam gën a rafete macha allah li ci des mooy ñu tiire ko yàlla def na nag téere bi waa Al Ihsan taxawu daara ñoom ñoo koy móol waaye fond bi fi nekk pour móol ko wala pour móol ci nombre bi ñu bëgg muy 5000 exemplaires kees gi dafa matul te ñu bëgg téere bi bu génnee ñu au lieu ñu koy wecc ko 1500 ñu mën koy wecc ko téeméer donte li ñu koy móolee ëpp na téeméer waaye loolu li ko mën a def mooy mbokki jullit yi ñu subventionné téere bi buñ ko subventionné bépp taalibe bu ko waroon a jëndee wala bépp donga wala bépp jullit bu ko waroon a jëndee 500 francs la koy jëndee loolu nag comme 5000 exemplaires lañ ci war a móol 5000 personnes kenn ku ne da ñuy yónnee 1000 francs bu ñu yónnee 1000 francs bu loolu dajee ñu móol ci téere bi incha allahu bu génnee ñu mën koy wecc ko téeméer ñëpp mën cee jot yow nga def ci sadaqa jaariya loolu di ci génnaat incha allah moom la ñuy dajale pour bu yaasin bi noppee ñu mën ko cee móol bu xaaju suuf bi noppee ñu mën ko cee móol bu kaamil bi noppee ñu mën ko cee móol ndax am nañ yéene ji te bëgg nañ ngeen jàpp ci ngir ngeen am ci teyaaba ji kon ku ci bëgg a def sab dërëm sama numéro Mansour Ndiaye 77 215 17 18 77 215 17 18 boo ko ci yónnee dañ ci jot incha allah ñu defal la ko ci bu ko defee bu téere bi génnee au lieu ñu koy wecc ko 1500 muy métti ci yenn donge yi ñu mën koo wecc ko téeméer muy 500 francs loolu lañ bëggoon a àgge mbokki jullit yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu